الحمد لله الذي سير الأيام والأيام الأحياء وسرور سبحانه جل الله أكبر كبيرا أحمده على نعم لا تحصى وأقل قليلها لا يحصى وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له متبرعا من كل عمد لا يرضى فعله وصلاة على خير واعث وقدم ما صدى الأمام على حسن الرقيب والآل والأصحاب مقتبي الأوزار من الأحباب أما بعد فيا عباد الله جدد الإيمان في كل ساعة وأوان وصيغ النيات قبل الدخول في عباد إياكم والانهماك في المعاصي والسهوات ولا تتبعوا قدوة الشيطان المضلات واتقوا الله فيما تعطون وما تثرون قال تعالى إنما يتقبل الله من المتقين وقال أيضا لن ينال الله لحومها ولا دماها ولكن ينال التقوى منكم وفي حديث إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم قال عليه الصلاة والسلام أخلصوا عبادة الله وأقيموا خمسكم وأدوا زكاة أموالكم طيبة بأنفسكم وصوموا سعركم وحجوا بيت ربكم تدخل الجنة ربكم الله أكبر الله أكبر هو على كل شيء قدير وبالإجابة الجليل نعم المولى ونعم النصير مبكي sante yalla julli ci yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam lañu fi waxon daw rek mo fi nekkat te net li waxi jambour jarul kalaw lo fi wax dooma adami xam nañ ko tok ci kon sante yalla julli ci yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne lu am mom la te moy rabb sama wati wala baat yoyu boko selo mu ñaari baat yoyu yalla kep moko yew rabbu nit luñ ne moko mom te amu ci sañ sañ soppandiko luko neex momuko dañ ko jige yalla momom binde fi asaman ak suuf ak li ci digeenti asaman ak suuf kon li nga yor li nga mom jappal ne ya ko mom ci sayir way baatu yalla bu fekkonté né li nga mom rek li nga yor ya ko mom kon nit ki luko neex doxal ci kërëm wa am na lol boko doxale ci kërëm bur jappala wala yon jappal kon nak yalla mi nga xamné mom asaman mom suuf ak li ci digënti bi kon lepp yalla nako do ma dem bay yalla ndabal yalla ku ci roof sa loxo yalla sétu du deug kon nak ñu jami yalla nañ bëssal suñu ngëm yalla ci waxtu wu nek ak jamono bu nek ngëm yalla da fay yokku di wañew leg mu yek lélé mu wagné li ci firndé ñi yalla natu ñu am tension so démé lélé nga dégg ñu dafa yégg lélé dafa wacc bu féké da nga def likoy yéggal mu yégg bo défé lu ko wacc mu wacc way ngëm yalla dafa yok di wagné way kenn ku né bo xolé sababu mu nga xam ndax sa ngëm yalla yok na wala wagné ko so ko défé kon jamono bu nek tay ñuy sélal yéene yépp ci xol la nek lamin tudd rek lam waye i'tiqad moy pass pass bi ci xol inma al a'malu binniyat xol bo rafete lepp bax aduna bu yalla do wacc ci ñaari barab da xaj moy jakk yi ak li nga xamne moy xoro do madam jakk yi bu yaato te xol yi yaatu mu du sot jakk bu xate te xol ya yaatu mu sot keur bu yaato te xol yaatu mu sot du sot kon xol nañ ko rax bam set wet fo tiere bax na waye sot xol ko gën ngay dem nañu moy tundu ko di sogu ci lepp lo xamne daf ñuy indi ak moy yalla ak top setan nañu ragal yalla ci lepp lo xamne yalla digal nañu ko luy yalla baye lo ñu baye yalla nak du nangul jaamu yalla kenn du ci ragal yalla nit bo ragalé yalla lu def yalla fekk ci waye bo ñëmé yalla amul lenn loy def yalla nangul lo tabis yi yalla ne awma ci soxla du yappo wa du deredia waye lama ci amal njariñ man yalla moy ragal yalla ga yang koy def ci yalla tax waye buñ yaakar ne borom keur rek mo war tabis jabar tabis ko warna doom tabis ko warna waye bu fekente dem nga ko man ko sax manula sawab manula sey wajur waye bala ma tabis ke batama tekke jabar bala ma tabis ke batama amé jeuker lolu ay wax yu yaqku la tar taxu ci soko defé kon ñu xamné yalla amu soxla ci yapp yi amu soxla ci dereet yi lam am soxla moy ragal yalla ña xamit ne yalla xolu ciol bu rafet yalla xolu bindu bu rafet yalla lam xol ci doomu adam yi moy xol ba alal yi li ñuy bari bari denkane la wamal malu wal ahluna
ila wadi'atul fala budda min yawmin radul wada'i alal denkan la dom denkan la li tax nga xamne alal denkan da nga fi gis nit mu yor lu jeex jek jek mu yag mu adala zero da nga fi gis nit yor sa ngebot jek jek ngebot dem ben fa ben walu dem bay dem kon su fekkon tane moko mom dar bu baye ko lepp momelu yalla la yalla xolul bindi yalla xolul alal yi yalla lim xol moy xol yi man ak yeen ak kenen nañu rax suñu xol yi yeen ci jamm luñ bëgg mo am amna mag mu baax neenon yalla ji buy taw legi nit ñi taxun ko taw baye mi ko tax di taw ndax baye mi amuñ fuñ jëm waye nit ñi yow baye mi nak ñom ño wara set wala ño wara set ngop da nga deg leg leg nak moy yalla gi moy kenn du d'accord ne yow mu yalla bu ngi wax nak ci bu ngeen man la lima jaxal di tuma ji kenn ko da nga tuma sa morom waye kenn du nango tuma sa bop so jappal ne man ma ñeug la jël kenn d'accord waye bo togi bi na lam wax wax na fekk ni yow mi ya gëna deng golo tak baye seen deng na di seen dund kenen kon nañu defal suñu bop nak nonu nañu selal jaamu yalla yi nit lu muy def bu mu ko def ngir ben jëm nako def ngir yalla waye lepp loy def ngir dama koy def ngir nit ñi bes bo weto nit ñi wala ka taxon nga def bok gis nek lool neex tudal nañu taxawal julli juroom kenn du def aljam ludut ne julli la yalla ñeek hisab yow ma xiyam su baaxé lepp baax su boné lepp bon yunus sallallahu alayhi wasallam bayyinal muslimi wal kafir tar ko salat ki julit la ki yefer la baye julit ab julit waxtu noppé julit yefer kettale wu ci kon nak nañuy julli julli jurom nañuy genn asaka ci ko am nañuy tey suñ bakkani sarax bokoy joxe ba noppi ñett amut dépense bokoy joxe du xultu amut tabis ke bokoy joxe du xultu amut lepp loy def def ko te yalla tax waye nak al aqrabu ala bala ngay jëd yow bu ci mboy gëni tambalé ci sëwëw may ci sëwëw tan way jur yaang defal ci ndey defal ci bay su gënne nga dem fene waye baye sa ndey baye sa bay baye ci kër gi doona samb alar lo ci def do ci am yalla do ci am yëntu du def nañu fexé du wor wër ko ak neegu bi yalla bi ci ko man lo rek yalla yalla dafa ñu sura tawati bari na yalla yalla safar ñu ndox tambalé na way ci yalla ndoxum barkel mag ñi fi nek yalla yalla yagal len fi di jaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam guddul wax ji matuko naaj nak kenn ko yaangi nek fi nek lepp ci mom mi du wajur wi la bone na fi nafi bone do fi la kon nak fi lañ ko yamale mo xam lu muy wax ak mom nit ñi yalla bu nek fi muju ta gis ke di jaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam makkah mi tambali nañu ko yalla mo meuna yegg yalla ko yalla yegal di jaay rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.